سلام قولا من رب رحيم. أسأل الله رب الكمال حيث كنا يا رب الجلال علم الغيب كان علم الله للمستوى ومن خيار الله اغفر لنا ولمنا يا ربنا واتوب جميع المسلمين ربنا بجاه خاتم النبي الله وتعبدين ودين الله. alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi ñu bokkal sopp Seydina Assane Salam ñoo ngi fas yéene toppaat waxtaanu Serigne Mouhamadou Mbodj bi mu defoon ci Seydina Assane Salam ca Mboro di indi ñaareelu xaaj bi muy di deuxième partie bi di ci leeral rek di wax ni bu ngeen déggee ci biir waxtaan bi ñu tudd way juru Seydina Assane Salam bu jigéen ñu tuddee ko ci soxna Njéeme Jóob ngir mu bañ leen a jaaxal turam dëgg soxna Seynabu Jóob la waaye daan nañ ko woowee maam Njéeme waaye turam dëgg soxna Seynabu Jóob la ngir mu bañ leen a jaaxal. di leeralaat tam ci waxtaan wi fi mu daggee xam naa ne ko dégg di nga yaakaar ne dañ koo dagg waaye fa la yam ndax jamono yañ koy enregistré kaset band yi njëkk ya la woon xam naa ñàkkul dafa jeexoon waaye moom mi defoon na beneen waxtaan ci fi mu yam mooy bi mu tuddee Serigne Ndiouga Lo bokkoon ci taalibe Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu yi waaye amoon na beneen waxtaan mu amaloon ci Serigne Ndiouga Lo moom ci lim ci naroon eggali incha allah rabbi danañ ko ci soobee suñu borom bismillah. ñu wëtal yàlla noonu la fa taxawaayam mel bokk na ci li ma xam ci lool bu ko defee loolu la sëñ Malick Fall wax ni am na fa juróom-ñetti fukki at nekk naaru gànnaar te boobu Seydina Limaamu Laay ñëw ba mu ñëwee nag ba woote ba dem sëñ Assane Salam ñëw ci mu jub jamonoom bii mu tuddee sëñ Assane Salam ñëw fekke woote ba ca Seydina Isa wëla rek moom wëla rek moom wëla rek bu nga xam ni am na yoo xam ni mënuñu ko wax ci biir ndax sëñ Assane dafa nekk nit yàlla bu doy waar ndax tarixa bu mu mën a doon kenn ku ca nekk moo xam ka ka jiite la moo xam ka mu jur la nga nekkal ka fa ñëw na ba ci yow ni la rabbul izzati nee na ma ñëw na ba ci yow ni la rabbul izzati nee na ma defal nangam wala la nga nekk yaa ngi góorgóorlu waaw loolu moom bokk na ci li nga xam ni am naa ci aynal yaqin moo xam taalib yi yëg nañ ko moo xam taalib yi yëguñu ko waaye sëñ bi ku yàllay wax te ñu ubbil la fatxul lépp am na fi muy wax ci téere bi naan am na fu muy wax ci téere bi naan li anna allaha waxidun fi mulkihi anna awla abdihi bi xalq waaw li annahu waxidun li anna allaha waxidun fi mulkihi anna awla abdihi bi xalqi waaw waaye ca gannaaw ga ma nga naan subhanahu anna imamullahi awla abdihi min ibadillahi ahani anna awla xalqillahi min qabli kawni kainatillahi li anna allaha waxidun fi mulkihi wa anna awla abdihi bi xalqi yéeg laa bëggoon wax loolu nag nekkul lu nga xam ni dañ ko wax lu neex nit ñi nitu yàlla yi waxuñu ci àddina bi lu leen jël nit ñi defal lu ñuy jaral lu leen di jaral ñuy waxal yàlla lu am waaw am na fu muy wax naan inni aqaafu in xadaytu rabbana fi ma amartukum bi amri rabbana amarana rabbul karim aminu wa amilu bi salihati ahsanu bu ko defee noonu lay mbiram taxawee ba mu ñëwee ci sant salaam bii nag mu yoonam wu mujj wii
dafa am nu mu waxee mu xam ni sëriñ si dañuy wax naan mën a werd xam fu per bay dal moo ko gën mën a werd xam fa per bay dal moo ko gën ci wàllu zahir yonent bi sax netti nañu dundam ku mu mën a doon it nag nettali dundam dara new ci Sëriñ Asan Salaam ci yoonu mujj wi ci ñeeño la feeñ waaye ci iraadaam ca la mu xam ci yàlla te xam ni bokkul ca ñoom ci coobare seen boroom dañuy seet xeet wu leen neex rek waa jàpp ni ñoom foofu ma war nañ fa mën a liggéey rek ñu ñaan ci seen boroom seen yorom wàccee leen foofu ñu bokk ca ñoom waaye daan na wax ni bokkuma ci de dama fee gane ci rek bokk ak ñoom defe ni bu ma ñëwee mën naa ànd ak ñoom ñu bokk ak man liggéeyal yàlla waaye bokkuma ci sama yaram sama ruu gi feeñ na ci yàpp yu bare ay waajuram ku ñuy wax maam Kumba Ndaw non maam Njéeme Jóob lañ koy wax ñoo ngi dëkki woon dëkk bu ñuy wax Mbamba ñu nekkoon nag ñu néew doole ay waajuram dañu nekkoon ñu néew doole te loolu yépp nag nit yàlla day seet fa nit ña foogul ni fala rek mu nekk fa ña xam ay waajuram ak na mu fa feeñoo ba gane ci àddina ñu nekk ndeyam ak baayam ku leen xam ku ñu woon ku mel na Sëriñ Asan Salaam wala wali bu mel nii dana fa feeñ doo ko gëm boo ko seetee ci wàllu loo gis rek xam ko doo koy nangu doo ko gëm waaye ci ñëwinam nee na dafa toog ba jëmmi jamono sama borom ba ñu ko nëbbee ci dencee ci biddéew ba bu mu soob suñu borom rek ci lasasin mu wàccee ko ci teen bu ñuy wax teenu njaakaan teenu njaakaan boobu Sëriñ Asan Salaam nee na li tax yàlla yéeme ci yàlla képp ku ko def moroom ni na ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay bokkuñu ci de moom da ngay xam ni kii nit yàlla la bu doon sa baay nga wàccee sa bopp jënd taalib jënd njuréel ga taalib boo dee jigéen nga junde waaw boo dee jigéen ju waaw njuréel taalib boo dee soxna nga jënde la nga xam ni moom la ñuy féete ci wàllu saar yi ci wàllu soxna nga jënde ko taalibi nga man fa am lu baax wala jur fa lu baax loolu tax ma wax ko mooy na ko yàlla jaarale ba mu ñëw ca kër googu waaw ndax nee na yàlla da ko wàccee mu wàccee ko ci teenu njaakaan bu sàmm yi root ñu téye ko bu jigéen ñi root ñu téye ko ku mën a root ca teen ba rek ñu téye ko maam Fat Jóob da koy wax maam Njéeme yàlla dogal mu jóge ci këram gàddu paanam ñu day ñëw ci teen bi root ba mu ñëwee jël baagam wàccee ko ci teen bi ba commencé root nee ñu bàyyi ko mu dugg ci baag nee na mu root sotti ci paan bi ba fees mu yenu ba mu yenoo ñëw ci ni kër gi mu saa sotti ko ci ndaal yi ba mu ko sottee ci ndaal yi nee na bu ñuy togg ñu téye ko bu xale yi naan ñu téye ko bu góor ñi naan ñu téye ko ba soxna si nga xam ni moo war a nekk waajuram wu jigéen ñëw jël potam di tànq ngir naan bu mu ne yurëb cëb ndaala rek suñu borom bàyyi ko mu dugg ca pot mu naan ko kooku nag
kooku nag bokkul ak doomu aadama yi bokkul ak aadama ñooñu bokkuñu ci doomu aadama yi da nga ciy dégg lu bare ñooñu bokkuñu ci doomu aadama yi nee na mu nekk ci moom di dox diggante ndànku ak nee na seytaane soppali ko ab jaañ naan ci dox ci tànk soxna si ngir bëgg ko mat ba seytaane soppali ko di jublu ci soxna si ne da koy bëgg a mat nee na man sëñ Assane Salam ma yëg ko ci biiru soxna si nee na ma génn daggat jaan ji ñetti dagg-dagg delluwaat ci sama biiru ndey nit yàlla rek ko man nee na ci la gane àddina ba ma ganee àddina nag fu ne jaarale nañ ma ndax sama léej mooy nitu yàlla boo nga xam ni yaa ngi nëbbu te nekk xale te yorewoo mbiru xale waaw leeru yàlla bu nekkee ci yow nëbboo nekk ci yow nga nekk xale doo jëf-jëfu xale waaw ko defee nag foo toll mag ñi di la sonal waaw ba mu toll ci wàllu njàng it fu ne yóbbu nañ ko pour jàng fu mu dem mu ni man man duma jàng mooy xam-xam bi nekk ci moom te yàlla def ko ci moom mu xam ko lu jiitu Sénégal di am sax booba lii a taxoon ndax bëggul woon ñu ni diwa ko jàngal waaw ñoom bëgguñu ku leen gàkkal ndax kenn yàlla gi yàlla def ci ñoom xamal leen ko loolu la ñuy bëgg a saxal rek wax daanee bi xam ni yàlla mooy kenn yàlla moo man lu ne te it ñu nekk kéemaani suñu borom waaw daan na way naan su li néew ànd ak ñoom di waxtaan ak ñoom loolu dootu saayir baatin lay wane gis nit tey xam ko xam li nekk ci moom loolu dootu saayir baatin lay wane jub réew xam ko xam li nekk ci moom loolu dootu saayir baatin lay wane jàngoo baasin taraw fóoree loolu ko dul deyaaleeg buur yàlla sama yeggu fa noonu la daan waxe ni ko wax dina la ko xaj wani laa toos bu ko defee xam na la ci moom loolu dootu saayir baatin lay wane daay te mbital soo fi ñoom si waxtaan ak ñoom loolu dootu saayir baatin lay wane jënaw ne pambiram xam na la ci moom loolu dootu saayir baatin lay wane jàngul ma baatin te ak wóore yi ku la dee dee bu yàlla sama yëgu noonu la daan waxe ni ko wax dina la ko xaj wani laa toos bu ko defee am na fu mu fi jaar ak Cheikh Ibra Fall kooku nag ci nettali kër ga waaw ndax Cheikh Ibra bokk na ci nit yàlla yi ñoom it ñi nëbbu woon ndax mbër mu mel na Sëñ Tuubaa bu fas yéene liggéey ci réew mi mbër rek ku koy feeñal Sëñ Asan daan na wax ci Cheikh Ibra wax ju dëggu te wér Cheikh Ibra da daan jóge ci kaw garab bay boppam ci suuf dara dëggu sa fekk te bu ko neexee jël tànkam bi tekki ci suuf sii teggi ko mu sax garab mu sax ñax ku mënul loolu demal jaamu ji yàlla waaw nga gis ni Sëriñ Tuubaa mbër la moo xam ni mbër rek ko doon feeñal Cheikh Ibra dafa nekk naan ci leerug yàlla ba taratul dara lu yàlla ku nekk ci leerug yàlla nag kenn mënu la teg benn sart ci gàttal waaw bu ko defee foofu nag Cheikh Ibra daan na yor ab kurus ak këll ginnaaw soxna si ci jaajëre Sëñ Asan lay wax ba léegi ñëw fa sama sa doom ji bu mu ko wonee dañ ko mujj jébbalaat leen mu joxe woon ni ko yóbbal ki nga yor du xale waaw am na ci kuñ ko yóbbuwoon it
bañ ko koy yóbboo mu ko ñi da koy ñaanal wala da koy jaaxal ne leen daal ba mu ko waxee dafa ni ko yow de da nga maa xàmmewul waaye baabul xunut bañ fa tasee sa kurus wa doon na ci kaw la nekk man maa la faraloon kii te ñasan sala te boobu xale bu tuuti la waaw soxna si ku mu ko indiwoon di ko ñaanal góor gi bu mu toogee ba yàgg mu bind mu ni ko yow de ni nga bind boo ko maasé woon ci kaw moo gën nga maas si suuf man moom may defar sax ma ngi koy jubbanti waaw ba yàgg mu ne ko da nga maa xàmmeewul de waaye baabul xunut daal ba ñu fa nekkee sa kurus daggoon na te man maa la ko faraloon te loolu ci kaw la ni waaw góor gi ni ko di mu ngi koy waaw sëriñu lasraar yi am na ci ñoo xam ne nit yàlla lañu man am na ci ñu miraala lañ ñu ma xam ñoo xam ni ñooñu ñëpp suñu asan wax na ci ñoom dañu nëbboo saraa bi waaye ay nit yàlla lañ waaw dafa am loo xam ne liggéey la waaw xam-xamu lasraar soo ko xamee te maandu yaa ngi toog ci buntu aljana yaa ngi teg sa tànk ci buntu aljana suñu asan dafa daan wax ni waaw suñu asan dafa daan wax ni soo maandoo yaa ngi teg sa tànk ci buntu aljana yaa ngi teg sa tànk aljana bu fekkee nag sëriñ lasraar daal benn bi mi ngi ci tànk baa ngi ci aljana benn bi mi ngi ci safara bu fekkee maandu na nag mi ngi toog ci aljana li tax muy toog ci tànk bi nekk ndeyjoor bi nekk ci càmmooy safara mooy bu fekkee da ngay dëddale di rey di génnee booy dee yàlla dee la waaye bu fekkee da nga ci jaamoo yàlla rek mbokk mu ñëw nga xeetli ko ngir yàlla lépp lu ñu la sant lu safaanoo loola ci lu mbon nga bàkka moom yaa ngi ci jihaad yaa ngi ci jaamu yàlla waaw bu ko defee nitu yàlla yi ñoom comme ñoom leeru yàlla la ñu yor te xam nañ ni moo gën a maandu daa am na ci ñoo xam ni ay nubboo la ñu maqaama yi nubboo la ñu yor duñu mën a génne di jànkonte di def ministre wala di def leneen dañuy daal di toog fa ñu teg rek di commencé ku ñëw ñu ñaanale di dundal seen njaboot toog waaw am ñoo xam ni nag ñoom duñu nangu loola waaw dañuy dem métier wala nekk ci bureau yi wala ñu taseeg nit ñi ñooñu maqaama mursal yi la ñu yor waaw ñooy pànk yi waaw bu ko defee nag loola day am ci liggéey boobu bu ko defee noonu la ko ba mu ko waxee mu ne ko da nga maa xamul de waaye sa kurus daggoon na ci baabul xunut waaye maa la ko faraloon kooku it daal di ko daal ni soxna si yóbbul sa doom waaye li wér mooy ci ndawam sonal nañ ko sonal gu nga xam ni ngir réere ko rek nag waaw ngir réere ko rek ba mu ñëwee xam ni mujjub jamono ci la nekk wala ci lay mujj ñu delsiwaat ci li ñu jàpp ni moom loolu la wax waaw ndax dafa ni àddina jeex na su ma demee dootuma delsi te yàlla dafa wax ni wallahu yad'u ila daaru salaam yahdi man yasha ila siratul mustaqim yàlla woote na ci kërub jàmm waaye nag da ciy woo ku ko neex da ciy jubal ku ko neex fi asan salaam ni képp ku yàlla yóbbu aljana muy góor ak jigéen ëllëg abdu ngay tudd sant salaam dëkk daaru salaam waaw gannaaw moom xam na loolu lu jiitu àddina bi jeex mujjub jamono mu ni naa sant salaam ak lu ma jaboote waaw pexe boobu rek la ci jël waaw waaye ak a neexoon kenn ku ne tëb rek ni salaam laa sant ñu la koy woowee waaw doo ci am benn daanu yàlla waaw waaye nee na loolu rek la waaw ñëpp daal abdu lañu tudd sant salaam dëkk daaru salaam këram gii ci njaareem sax daaru salaam la ko tudd waaw man fa ma dëkk ci waalo daaru salaam laa commencé wax sama kër ndeysaan waaw bu ko defee ñoom dañoo baax bëgg yàlla di toppandoo yàlla rek si ngay wax ji li muy rëy yàlla rek a baax yàlla rek moo mat yàlla rek moo ñeewante jaam yi waaw
nitu yàlla bu ñu la wax ni baax na ak nu mu mën a mel yàlla rek lay toppandoo li yàlla bëgg la bëgg waaw ko defee suñu asan noonu la mel ñeewante bu ñu daan toog nii ñuy waxtaan man nag yàlla dafa dawaloon suñu taalib bi léeg-léeg da ngay gis ñu ñëw di laaj maam nangam waaye man damay toog rek di xool waaw toog rek xale léeg-léeg man mu ne Mbodj mbaa du dara ma ne ko déedéet maam waa nitu aljana day yaatal kanamam di leeral kanamam di waxtaan wala di ree léeg-léeg nit ñëw si ñaari nit ñëw di leen si ala mu leen yéen ñu ngi jooy di ko defee ñu ni ko sëñ bi ni dama gis ngeen ñëkkal seen kanam yi nii waaw jullit bëgg nañu jullit mu firi kanamam ñu koy neex a ñeme waaw mu yaatu dënn woyof bopp waaw muy feeñ ci sa njaboot feeñ ci sa soxna di si feeñ ci say doom ñu ñeme la suñu asan ay doomam duñ ko bëgg ñeme ko waaw li ñu gis ci moom rek la ñu wax ñun ñi taalibeem sax daf ñu yaatal ci boppam bay waxtaan ak ñun waxtaan yoo xam ne ñun dañuy yaakaar na sax sëriñ bi duñu yegg ak loolu ko waral jàpp ni ñëpp yàlla leen bind ñëpp ay njabootam lañ waaw ñëpp njabootu yàlla lañ waaw bu ko defee kooku mooy Sëriñ Asan Salaam ñëw na mu jógee Mbamba di dox jaar fu bare ndax ba am njaboot dëkk Xombal jóge fa Xombal bu mu fay jógee nee ñu dafa toog ba yàgg rek seen benn biddéew mu ni biddéew bee dee may yóbbu njaareem bu ñu fi saxaar gi raw waaw am na ci ay jaar-jaaram ak Sëñ Fàllu ndax day am yoo xam ni doo ko mën a waxtaane léegi waaw waaye la Sëñ Tuubaa xam ba wax ko ba mu jokkale ko Sëñ Fàllu ba ñu toog jataay ba la mu wax Sëñ Fàllu Sëñ Fàllu ni waaye ndeke ku nekk ci réew maa ngi nii te man xaw ma ko woon yow kat dañ ma doon wax ni duñ may wax ni da ngay wër di wax te yow li ngay wax kat moom dama la ko doon jéem a tere waaye say boo nga wax yow duñu la wax amoon na ci arab yi waaye nit ñi ñuul ñee ay waaw Sëñ Fàllu wax loolu waaw ni ko waaye jege si ma waaye ñëwal fi njaareem koroog bu muy ñëw njaareem lettre la ñu wax ne moo ko bind sama weysaan moo defar foofa Sëñ Asan Salaam ñëw Sëñ Asan Salaam Sëñ Fàllu ñu waaw Sëñ Asan Salaam Sëñ Fàllu yëkkati xaalis jox ko ay dund ren ba déwén ci këram ñu ko demal màkk la tax mu def ko nag moo xam ñoom ñaar ndax Sëñ Fàllu ahlullaahi xam nañ ci moom lu nga xam ni diggante moom ak Sëñ Tuubaa doy waar mbinduk suñu borom mbindeefuk suñu borom la fa am ku ma wax léegi ni ni wax ne Sëñ Tuubaa yan bi ko yàlla yan nitu yàlla yëpp toogoon ci yan jàkkaarloo woon ak yan ba te nanguwuñu ko yenu ba mu ko yenoo nitu yàlla yëpp ko topp si am na ñu nga xam ni dañuy ñëw bokk ca moom féetewoo ko doom te ahlullaahi lañu waaw am ciru woote waaye tey ji doomu Sëñ Tuubaa lañ am na ci njabootam li Sëñ Tuubaa li mu yenu nii cir bi yàlla def ci moom kenn xamul lu mu doon ndax woote dafa rëy wooteel yàlla dafa rëy waaw responsabilité bi ci nekk dafa rëy te diis Sëñ Asan daan na wax ni day toog ba yàgg mu ne man de ragal naa ma nekk mun ma
man damaa dem ba sàq gis taalib yi di poñe seen sëriñ waaw tey poñe seen sëriñ naan ko jox ma li ma la doon liggéeyal defe naa ni woon mën nga fi dara ndekete mënoo fi dara mënoo fi dara ma lay doon jox addiya ak lu ne ndekete mënoo fi dara te ñoom ndekete taalib yi dañoo yàkkamti sëriñ si duñu xettali foofu waaye boo nekk déggee sa waxu sëriñ nekk ci lu baax boo yeggee foofu sa sëriñ dana la fa mënal dara waaye bu fekkee daawoo diggal sa waxu sëriñ nekkoo ci lu baax boo yeggee kenn mënuloo fa dara waaw loo fa def moom nga fay fekk xam nga lu tax loo fa defoon fa nga koy fekk nee na Sëriñ Asan Salaam nee na ba sàq mi ngi mel na wala fi daañu koy wax berseb sàq waaye li ci wér mooy nee na mi ngi mel na mbëtt mu maw ci noor loo fa liggéeyul doo ko fa fekk waaw la nga fa liggéey rek lañ koy fekk waaw sëriñ yi nga la mënal ci nga nekk ak moom fii mu lay digal ngay def boo yeggee si bar sàq daa fa am lu baax waaye boo weddee sëriñ ba ndax sëriñ li ñu koy jëriñoo lu dul mu lay digal ngay def mu lay tere ngay baax waaw ndax it sëriñ moom la ñuy xam ci mooy la alxuraan digle rek la yàlla digle kon li ñuy wax naan sëriñ mënu fa kenn dara mooy taalib bu déggalu sëriñam wala ko amul kilifa waaw nekk ci lu ko neexoon boo fa yeggee moom daa fa gis loo naqati waaw waaye boo amul kilifa it te nekk fa te yàlla taxoon nga nekk ci doon def lu baax boo fa demee it daa fa fekk lu baax la nga fa doon def waaw waaye gannaaw nit daal du ñàkk kilifa googu la mu la leen digal nga koy def nga li mu la leen tere nga bàyyi boo fa yeggee daa fa fekk ak mbaax ak yiwu yàlla waaye nee na barsàq noonu la mel waaye nee na boobu nee na taalib yi du ñu yàkkam na ndax sëriñ ma ngay jariñe taalibeem bisub raj raw waaw kon nag yi jaam yi yàlla di fay jaam yi nee na foofu la sëriñ bi moroom ma dara nga gis ni woote dis na sëñ bi nag daan na wax ni man wootewuma li tax wootewuma dama ñëw fekk Alaaji Malik ak Sëriñ Tuubaa jël mbooloo mi waaye ci faxa kàggoon bi maanaam ñi bokk ci lim bi waroon woote ci laa bokk wax lii la daan wax yàlla ni ma ñi woote ak ñi ñu woo nekkal ci seen biir ku ci bëgg a yàqule nga digal ko waaw ku ci bëgg a yàqule nga digal ko su la déggalee jub su la weddilee yàqule loolu tax mu daan waxin bu gàtt man de képp ku mu weddi képp ku ma déggal ma feesal sa ndab waaye képp ku ma weddi ma këpp sa ndab te kenn du ko mën a ko wëlbati waaw sañ-sañ boobu ak ma xam moom daan na ko waxe waaw kenn du ko mën a wëlbati képp ku ko masa ñu xam ci moom ni amoon nga diiŋat ci moom te xattaa nga am sëriñ yàqule nga tey ñoo ngi koy gis léegi nii waaye sëriñ bi boo xam ne da ngay toog ni jataay ak ñoom kuy feeñal wali yi di la wax ban maqaama nga nekk ban cër nga nekk ci ban wali yi façon wali yi nga doon te yow ba wali boobu xamul loolu ca moom ci dem fere na ci yàlla am na benn mbokk bu ñuy wax Mouhamadul Hafiz si kubbulu la dëkk defe naa xam nga ko doomu Mamadou si la dafay jàng alxuraan ci saayir mi ngi toll ci fanweeri at ak juróom wala ñeent fukki at moom ci ñasan dafa ni ko jógal taxaw mu jóg taxaw mun leen gis ngeen kii ñu ne ko mu am na juróom-ñeent fukki wali ak juróom-ñeent yépp ay maamam la téeméer bu manqué benn moom moo leen représentant ci kaw suuf tubaab nag daaw ko waxee maa ko bëgg a leeral noonu waaye dafa ni mooy seen dono ci kaw suuf noonu la ko waxee am na juróom-ñeent fukki wali ak juróom-ñeent ñoo ñëpp ay maamam la ñëpp nelaw nañu moom mooy seen dono ci kaw suuf
waaw kooku mu dëkk Fouta. Fouta waaye mi ngi Dakar gi sama xarit la sëñ Assane Salam Mouhamadul Hafiz si baayam ci nit yàlla yi la bokkoon moom daan na ñëw ci sëñ Assane boo ko daan gis yett la daan ngeen muy Hassan ndeysaan wax ji sedd bi xane que Mamadou baax nga lool waaye sa doom ji yéen ñëpp ay wàll yi ngeen waaye boo demee Fouta na nga ko wutal kër bu beru ndax ñaari yëkk kuy mënuñu bokk mbalka lii daan na ko wax amoon na benn góor gu ñuy wax sëñ Dugaloo ci taalibe Alaaji Maalik gi la bokkoon. te ñi mu jot a feeñal fii ci Sénégal am na ci ñu bare ñu waa xam ni ñoom ci seen bopp seedeel nañ ko ak kaweem ci boromam ndax am na kenn ku ñuy wax sëñ Dugaloo mu ngi Tiwaawan sëñ Assane nee na ku ko ziyaare bisu altine wala bisu ajjuma mel na nga jox nga yonent bi loxo ku ko ziyaare am nga yoolu ñetti téeméeri jàmm yàlla te kooku daan naa dem ci moom mu naan ma boo demee ci sëñ Assane nga wax ko ne ko secret yàlla mi ngi ci kaw suuf nañu ñaanal wàlli yi ci seen bopp ñoom ci seen bopp xamuñu kan mooy werante Assane Salam nan la kawee ci yàlla waaye ñoom day sikkiwuñu sàkk ci sëñ Assane waaw képp ku yàlla baaxee nga am basir am njëg ci sa borom am cër ci gouvernement yàlla yaa ngi sakku Assane Salam mu lay ñaanal benn mag nekk lañu fii ci njaareem lu xewoon ci góor gi di jàngale alxuraan te nekkoon nit yàlla ci njaareem sëñ Mor Mbay Siise am nag bi ci taalibe murit yi ñu siyaare sëñ Assane ci kéemaan ak baatin bi muy wax mu dellu ci sëñ Mor Mbay Siise ni man de sëñ Assane laa doon siyaare waaye nangam la wax sëñ Mor Mbay ñu xam ni ci day bi ngeen mun ko génneel sama kër yéen a xamul Assane Salam waaye ñun xam nañ ko waaw sëñ Assane fi mu toog mi ngi fi toog bàyyi ba ngoon mu jóg dem ba ci sëñ Mor Mbay Siise ni ko sëñ Mor loolu nga def yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la loolu nga def defal nañ ci ñeent fukki jaamu yàlla yu yàlla nangu maanaam dafa amoon sañ-sañ ci dogalu boroomam dafa àndaloon ak boroomam lu mu wax yàlla ko wax ku ko gëm ak ku ko safaanoo te safaan bi it lor la ci moom kon dañu daan wax ci Sëriñ Tuubaa la moom dafa wax ne cant ak Sëriñ Tuubaa la ni mu mel ci waa kër Sëriñ Tuubaa mel na moom rekk moo ci mel ñu ko ci mel bari na xam ak sañ ak waxtu la yàqal sab garaat dara moom la ko suñu borom jagleel daal di wax ne xumay ni itam ni ko fi mu nekk moom Sëriñ Assane ci kër Sëriñ Tuubaa xumay ni na la mel ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na mën na sañ naa wax du ko yàqal ci garaatam dara loolu wax na ko bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ ko nekkoon ba jóge fi te defaluñu leen lii nu leen defal nii nu leen fonk fonkawuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xukkamaa yi wax ne amal li dunyaaka ka annaka la tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foofu feesi lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seen i jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu
zalla bi zillatihi al alamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp sa njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na lu mënul أسألنا رب الكمال حيث كنا يا رب ذي الجلال إن الخير كان هم الله للمستوى ومن خير الله فاغفر لنا ولنا يا ربنا واتوب جميع المسلمين ربنا بجاه خاتم النبي الله وتعالى دين الله سلام